Y'en a marre gis nañu ni même rappeurs yi la plupart du temps bu ñu defee clip parce que récemment am na clip bi ma seetaan damay bañ a tudd waa ji wax nañu ni xeex 2011 bi bu demee ba réussir da ngeen ci bokkoon waaye dañuy gis ni léegi bokkootu leen fenn moo tax ki nga xam ne moom mooy chef de l'état bi di def lu muy def parce que dañuy gis ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ ci xeex 2011 bi ñoom ñëpp dellu ginnaaw loolu lañ ciy tontu. C'est quoi la question? Commentaire question. lan ngeen di tontu par rapport ak seen morom ak activistes yi soi-disant activistes yi mais ñu ngi def ay clip di leen ci interpeller directement mais xeex 2011 bi bu demee ba réussir bokkeel ngeen ci waaye léegi nag gisuñu leen fenn. Est-ce qu'il y a une autre question? Ou bien on commence avec ces deux questions? Ok. Jërëjëf. damay tàmbalee maanaam c'est plus un commentaire qu'une question te jàpp naa ni bépp sénégalais Y'en a marre ni muy critiquer noonu la ñeneen amee droit légitimement critiquer mais ce dont on sûr mooy combat bépp combat bu concerné démocratie du Sénégal ak le peuple sénégalais Y'en a marre kenn du ko ci jiitu mbirum troisième mandat bi ñuy wax ak yooyu amoon mbirum en 2011 tey aussi ñu koy ruumandaat Y'en a marre bokk na ci ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey actuellement à avoir un large front citoyen à l'image du M23 de l'époque pour faire face à Macky Sall et ceux qui essaient de le soutenir sur une idée de troisième candidature. leneen la ca des nag sensibilisation yeeg yooyu buñ ci yeggee dinañ ko tàmbali incha allah à l'image de Daas Fanaana ak yeneen donc loolu mooy réponse question boobu. beneen question bi nag saa waay ku waxul dëgg da ngay wax fen. La situation et toute la situation de chaos bi nga xamante ni am na c'est l'utilisation inouïe de nos forces de défense et de sécurité ak violence bi nga xamante ni dañuy ne ni c'est l'État qui a le monopole de la violence légale mais ce monopole il doit être utilisé de façon réfléchie et en parfait respect aussi des droits des citoyens. Mënuñu comprendre dans un pays que ñu ne ñaari citoyens ñoom ñoo sekk mbiru justice kii mu am droit wu choisir son itinéraire comme il se doit mu dem tribunal dem wuy ji kii ñu ne dañ lay utal itinéraire c'est ça qui loolu mooy indi situation yi am et su boobaa ñi nga xamante ni ñu ngi ci opposition bi ils sont victimes de ça ku mel ni Ousmane Sonko ñoom dañu ci taxaw bañ ko loolu mooy indi situation yi ni mel gis ngeen am na keroog te sénégalais yépp ko ñaawlu fépp foo dem tey dans ce pays parce que vous pensez que les jeunes qui commencent à manifester ak ñenn ñi sax ñi nga xamante ni duñu ay jeunes vous pensez qu'ils sont tous de Pastef non ñi ci ëpp c'est des sénégalais yi nga xamante ni gis nañu ci histoire ci suñu taarixu réew xeex yu ñu xeex pour que suñu démocratie mu sax xeex yu ñu xeex Macky Sall mii nekk au pouvoir nekkoon opposition yi mu doon dénoncer gis ngeen ay vidéo muy am ay kaddu yi nga xamante ni moo gën a sax diis li ñenn ñi di wax ci opposition bi tey mais ñu permettre ko leneen ak leneen ak leneen te loolu lay xañ opposition bi. Et l'autre chose qu'il faut dire dans un état de démocratie qui se respecte quelqu'un comme Ousmane Sonko nous on est du mouvement Y'en a marre mais dañ jàpp ni opposition dafa am statut il faut respecter l'opposition il faut respecter les leaders de l'opposition et aujourd'hui beaucoup disent que Ousmane Sonko c'est le leader de l'opposition parce que Idrissa Seck est passé de l'autre camp mais loolu dafa am statut donc sa sécurité et la sécurité de tous les opposants et de tous les activistes et de tous les Sénégalais ci loxo président Macky Sall ci loxo état la nekk mais boo xoolee li xew da ngay xam ni dañ leen di fragiliser dañ leen di xoqatal et encore une fois ces citoyens yi nga xamante ni oto moom moo leen di fël parce qu'il y a des nervis qui sont du pouvoir alors que citoyen bu jëlee kaddu rek mu ibbil beneen citoyen compte TikTok kooku mu wax li nga xamante ni jëm na ci nguuru Macky Sall dañ leen di buub ñoom ñëpp ñu ngi rëbës dans quel pays on est loolu dafa war a dàq caat wax na ko et c'est clair net et précis dafa am li nga am buñ ko seetaanee fi mu jëm après ñun ñëpp a koy jooy te waruñu fa yegg et il faut que mu dàq wax na ko il faut que le 30 li fi xewoon yii nii yëpp bu amee tout ce qui sort
pour s'exprimer actuellement. Le président Macky Sall l'aura en face, Inch'Allah. S'il ne laisse pas à cet opposant Ousmane Sonko librement mu dem tontu justice du Sénégal, ñu layoo moo ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. C'est clair, net et précis. Et par rapport à notre combat, il y a un combat plus global. Wax naa ko ci mbirum 3e candidature loolu dinañ ko wax feneen ak ñeneen ak kuréel bi nga xamante ni ñoo ngi koy teg, mais ci mbir mi ay citoyens la ñuy mouvement citoyen. Suñu démocratie da ngay xool lu ci bëri yenn yi buy dox ci dossier dañuy toog ñuy observer parce que posture boobu moom la ñu war a am parce que moo méngoo suñu statut organisation. Mais day am jéego yi nga xamante ni bu tegoo rek mu attaqué suñu démocratie les droits humains. Mais il a fallu hier il paraît ci poste bi ñu gis du candidat de Ousmane Sonko que il a fallu que mu def ce poste là pour qu'on lui permette d'aller se soigner. Mais loolu c'est une question de droits humains. waxuma le mouvement citoyen mais bépp société civile bi nekk ci réew mi te dëgg rek tax la jóg loolu da nga ko war a naqarlu nga dox ci nga taxaw ci nga bañ ko loolu mooy dëgg. waaw dëgg nag buñ ko waxul wax leneen parce que président Macky Sall bu ko Abdoulaye Wade defoon ni il serait pas président de ce pays. On l'a vu sur une simple convocation à la police gis nañ ni mu demee. Non seulement il est parti ak Ndiran, ses militants l'ont accompagné te dara xewut ba pare gis ngeen après fi mu mujjee. Donc mënoo ragal kaso ba pare di foowee Sénégalais yi di foowee de la liberté des Sénégalais. Et aujourd'hui on nous parle de 180 arrestations, 180 citoyens qui sont arrêtés hier sur toute l'étendue du territoire, que ce soit Dakar ak feneen parce que dañu génn di manifester fan la ko teg. Loolu kenn waru ko seetaan loolu mooy dëgg muy opposition di mouvement citoyen di société civile amul benn société civile bu war a nangu ñu lay parquer dans un rôle de je sais pas quoi c'est parfois je sais pas cet équilibrisme là bi nga taxawul dëgg rek la. Voilà état moo war a encadrer citoyens yi bàyyi seeni liberté ñu exprimer ko au lieu de les brimer au lieu de les massacrer. Donc loolu bu fi waree amati su boobaa ce n'est plus du ay Ousmane Sonko ak yooyu rôle kat wax na ko mooy dëgg suñu démocratie jaral nañu lu ne et on met en garde tout le monde ñu ngi mettre en garde aussi kilifa diine yi am na solo trop parce que man je suis très bien placé pour parler de ça. Gis nañ fi événement wu mars yi kenn bëggul mu am fi événement wu mars yi nii la commencé après ñëpp ci dugg bépp sénégalais bi nga xamante ni démocratie moo la taxoon jug nga taxaw te gis ngeen fi mu mujjee. Et on a vu à un moment ñu yegg fi nga xamante ni Sénégal nekk ci benn ville bi muy dox mu war a basculer suñu kilifa diine woote mu yebal ay ndaw man bokkoon naa ci ñi leen recevoir waxtaan ak ñoom ñi àndoon ñëpp ci M2D ñu nangu ñu may kilifa gi loolu mais avec des conditions sur la libération de ñi ñu téye woon moor yi amoon que la lumière soit faite ak yeneen Macky Sall jël ci engagement fan la mujj. Et l'impression qu'on a eu maintenant, c'est qu'on nous a lié les mains pour que Macky Sall di ñu dóor. Donc, on met aussi suñuy kilifa diine ñu ngi leen di ñaan parce que c'est le moment de parler à Macky Sall pendant qu'il est encore temps. Parce que yii nii mu nekk di teg comme acte mënul wéy et bépp Sénégalais bi nga xamante ni jàpp nga ni pour la mémoire de tous ces martyrs de notre démocratie à un moment. Taxaw nañu ba ñu seeni bakkan rot ci xeexu démocratie ba ci ñi ci gën a mujj dañu war a taxawaan pendant qu'il est encore temps. C'est ça la posture de Y'en a marre, c'est ça le discours de Y'en a marre en tant que mouvement citoyen bi ñu doon. Voilà jërëjëf. su ma amee lu ma ci dolli rek mooy Aliou wax na ko 180 arrestations 54 morts depuis 2009 ci ay répression amul kenn kuñ ci jàpp kenn kuñ nag ñu identifié te Sénégal gi yéen ñëpp presse bi chaque jour que Dieu fait ngeen def ay live wane ñi def action yooyu noonu ces assassins ngeen wane leen nii preuve à l'appui jàpp ñu kenn bi ci mujj rek Guy Marius Sagna ñi ko doon dóor fële ne ñëpp identifié nañ leen ñu ngi porter plainte banque ci biir kii di noppal. Mais regardez ce qu'ils ont fait à Guy Marius Sagna hier. Un député du peuple takk bannière ñu jàpp ko toroxal ko dóor ko toroxal institution bi. Vous pensez que loolu c'est normal? Sànq yaa ngi koy sa question bi li tax man mu am solo mooy dama ne
su nekkoon Ousmane Sonko dañ ko bàyyi mu dem tribunal tranquillement amul benn force de l'ordre bu ñëw di dagg cortège amul kenn ku ñëw taxaw di provoquer ay jeunes gas du am dara du am loolu mooy dëgg mais bu fekkee ne yow la veille la ñuy ñëw bunkériser tout un quartier def la sous résidence surveillée waa Cité Kër Góor gi ñoom xanaa kon fi Mame Mbaye Niang dëkk ñoo gën waa Cité Kër Góor gi est-ce que loolu mooy dëgg ñu bunkériser la amoo droit génn nga génn ne man maa ngi dem boutique ba ñu ne la doo fa dem toj sa oto génn la yóbbu la nangama sàngam sénégalais yi naan violence xam nga ki koy def mooy ki nga xamante ne dafa yore armée yore police yore gendarmerie yore ay nervi ba pare di ko def ci kaw sénégalais yi ñëpp toog di seetaan loolu lañu wax ne Macky kon rayel sénégalais yëpp wala nga tëj sénégalais yëpp parce que le 30 loolu du fi am loolu lañ la wax et puis c'est clair beneen question bi mooy lan mooy suñu plan teg nañ ay plateforme am na plateforme bu tudd jàmm gën troisième mandat am na plateforme bu tudd suñuy milliards du rees ñi ngi wéyal waxtaan yi ak ñëpp ñu nekk ci langue politique bi société civile comme politicien ak ay nit rek lambda ay syndicat yëpp ñu ngi ñëw donc boobu tamit dinañ jibal li nga xamante ne moom mooy doon activité yi ci diir bu gàtt suñu milliards du rees yi fi ñu ci toll mooy bi société civile bi dajaloo def marche rassemblement premier ministre dafa woote daje tappale akum lay caaxaan ce qu'ils ont fait mooy ils ont amené le dossier à la DIC jël dossier bi jox ko DIC di enquête ce qui va se passer bu ñu toogee di seetaan mooy ay bouc émissaire la ñuy def dañuy jàpp ay nit ñoo xamante ne ni ay sénégalais lambda lañ wala ay dage te ñëpp xam ñan ñooy sàcc yi ñëpp amul ku xamul kan mooy sàcc yi l'enfant caché de la République Mansour Faye l'un des plus grands voleurs il ne sera jamais inquiété keneen ak keneen pour ne pas citer d'autres noms donc ñu jox ko dig war a enquête mu nekk dans le dilatoire alors que rapport bi dafa clair et net ñu bëgg a reesal suñu ay milliards loolu combat boobu dina continuer di wéy te incha allahu rabi dinañ ci egg ci ay fan yu néewoon néew. jërëjëf. Aro, vous avez quelque chose à dire? salaamaaleykum. maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. donc man Macky Sall laay waxal comme ni ko xale yi di waxee rek Macky Sall ñëpp dañoo war a jàkkaarloo moom ne ko Macky Sall yow Macky Sall xanaa doo xool Macky Sall est-ce que mu ngi xool Macky Sall est-ce que gis na dëkk bi boo posé wu question bi da nga naan Macky Sall xoolul Macky Sall ci boppam la nekk nekkul ci dëkk bi parce que waxam yëpp du wax buy defar li fi amoon du fi amaat Sénégal bi mu amee ba tey mu ngi am te Sénégal day continuer di am doomu sénégalais yi ñoo moom Sénégal ñooy continuer di ko moom ay maamaati maamam moo passé sunuy maam yu bëri romb nañ yaakaaroon ne bu ñuy dund ñoom lu ñu wax mooy am lu ñu fi def mooy def te passé nañ Macky Sall tu vas passer da ngay romb mais nag ci yow la des nga décider ni ngay rombee loolu la soo xamee sa waa dëkk nga xam sénégalais da ngay xam ne sénégalais bi léegi day bañ sénégalais bi léegi am na loo xam ne du ko nangu Macky Sall moomoo suñu dëkk foofu nga toog noonu ñoo ko moom li ngay sol ñoo ko moom kon ñun ci lu ñu bëgg ci loolu ngay taxaw ci loolu ngay dox priorité yëpp nga bàyyi ko santé bi école bi lépp nga bàyyi ko nga ne jekk nga boo xam ne bëggoo wujje parce que loolu moo indi problème yi yëpp mooy bëgguma gis benn force sama kanam je dois tous les écraser du noonu chance bi la mayoon ma nga bokk ba mën a jël réew mi chance boobu ngay may bépp sénégalais ba pare nga def ko nga may ko jàmm affaire bi du Sonko kese mais ñëpp dañoo gis ne ci moom nga concentré wu def sa doole ci moom parce que peut-être da nga gis ne moom mooy force bi nga xam ne soo ko neutraliser li ngay def da nga koy def mais li nga bëgg a def doo ko def Y'en a marre est là la société civile est là les sénégalais sont là muy paa muy mag muy mère muy jigéen muy góor kenn d'accordu ci ñun nag am nañu respect ci képp koo xam ne respecté nañu ma bañ a guddal may wax ne fi ñu jëm Macky Sall ko xanaa doo xool fi ñu jëm dafa metti te loo si bañul bañuñu ko on est en face de toi yaa ngi ñuy gis ñu ngi lay gis nañ ci dem. oui salaamaaleykum maa ngi nuyu assistance bi yëpp. maa ngi nuyu sama grand Thiat. donc ñaari question rek laa amoon. c'est comment c'est Gallo Univers Info. Gallo Sow Univers Info. démb dañoo gis encore une fois Ousmane Sonko dañ ko këyitaat force de l'ordre dañ ko këyitaat yóbbu ko indiwaat ko këram
comme niñ ko defee woon bu njëkk ba ñuy wax que ni dafa am loo xamante ni dañ ko piis wala dañ ko sotti loo xam dina am njeexital ci wér-gu-yaramam donc yéen loolu bu fekkee c'est avéré ban taxawaay la si Y'en a marre di am. Deuxième question bi muy li nga xamante ni mooy convocation bi am ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dañu gis ni heure bu procès bi buñ ko ajaatee rek Mame Mbaye Niang buy ñibbi ak i ñoñam dañuy mel ni ñuy jubilé dañuy kontaan ci loolu est-ce qu'il devait être fier de ça moom mi nga xamante ni ministre la ba pare nekk koo xamante ni dañ koy tudd ci mbirum ger te mbir mi leeragul merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup. Salam alaikum. C'est comment? C'est Bamba, il est public SM. Bamba. Apparemment, j'avais 3 questions. Ben bi sax je pense que Thiat xaw na ko brosser. C'est par rapport ak suñu ay millions du reste. Fan la jéego bi toll ak waxtaan yi nga xam ne jotoon nañ ko enclenché avec bi nga xam ne rek moo di premier ministre. Beneen bi mooy est-ce que jàpp leen yéen dina nekk def la promotion du 3e candidature du président de la République parce que dégguñu ko wax que ne dina def wala du def. Beneen bi mooy par rapport ak yeneen imam yoo xam ne dañu jóg dañuy dox jàmm ci diggante Ousmane Sonko ak le président Macky Sall naka ngeen gisee taxawaay boobu bi ci mujj mooy taxawaayu société civile au niveau du Sénégal parce que ñu bëri jàpp nañ ne vous êtes anti pouvoir da ngeen def la promotion li nga xam ne rek moo di opposition bi ci opposition ngeen bokk ban taxawaay ngeen gis wala ban jàmm ngeen am ci loolu rek. Allô, voilà. Donc, pour la première question, c'est vrai que ñëpp gis nañu li xew ci journée wu démb violence bi ci am parfois nit ñi dinañu focuser ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu gën a ràññee mais bokk na ci ñun li nga xamante ni sax gën nañu révolter mooy violence bi nga xamante ni exercer nañ ko sur des citoyens yi kenn xamul juste parce que dañu génn bugg ne ni d'accorduñu ak cette façon de faire d'accorduñu ak cette façon d'utiliser la force publique pour di noot une catégorie de citoyens parce que bokkuñu xalaat ak nguur gi ñu bëgg leen imposer yenn yi ñu bañ donc vous avez tous vu des vidéos yi nga xamante ni ay sénégalais lambda violence bi ñu exercer ci ñoom mais ki jëm ci ki nga xamante ni déjà le député monsieur Guy Marius Sagna gis ngeen ko liquide bi aspergé nañ ko aussi pendant xawma 30 minutes mënul gis yéen ñëpp gis ngeen ko mais aussi Ousmane Sonko et Ousmane Sonko hier soir on est allé le voir dem nañu fële ca suma assistance gis nañu ko gis nañ ni quand même il est très physiquement il est très affaibli et que voilà donc loolu remarqué nañ maintenant ñoom ci seen fànn je pense que dinañ def li war pour déterminer xam liquide loolu lan la ak leneen loolu ñoom la quoi mais ñun on peut dire qu'on est allé le voir et c'est vrai que liquide yooyu ñu jël aspergé leen ko vraiment mettre na leen ci état bi nga xamante ni seen yaram xaw na yëngu donc loolu mooy une première chose donc ñun loolu ci lañ mën a yem Mame Mbaye Niang aussi loolu ñun amuñu ci commentaire Mame Mbaye Niang génnee ak partisan ñuy jubilé loolu on n'a pas de commentaire particulier sur ça donc voilà sunuy milliards du reste c'est pas caat daf ci dugg sax xuus ci mais par respect à ñi ñu ko sekkal muy cadre bi nga xamante ni mu ngi xeex ci loolu xam naa ci fan yi di ñëw incha allah sunuy milliards du reste bi nga xamante ni Y'en a marre bokk na ko ak yeneen ak yeneen dinañu amal benn sortie médiatique incha allah pour wax fu ñu toll ci mbir moomu quoi donc dialogue man maa ngi koy soog a yëgal donc mënuma torop xuus ci li nga xamante ni yëguma ko torop quoi mais xam naa ni daal pour répondre à la question de est-ce que nekkuñ di def promotion wu 3e candidature au contraire dañ nekk ci benn perspective prévention ndax gis nañu li fi xew en 2011 ndax mbirum 3e candidature gis nañu 3e candidature njeexital yi muy am ci yenn réewu Afrique yi buggaluñ ko Sénégal point léegi nag il faut être aveugle pour ne pas voir que président Macky Sall ak ñi mu àndal moom naa mu waxagu ci mais de plus en plus ñu ngi gis ñenn ñi nga xamante ni am nañu taxawaay bu am solo ci nguur gi ñooy am yiñ ciy wax notamment le ministre Ismaïla Madior Fall ak ñeneen te waxul dara pour leur dissuader donc loolu tey na xel
de plus en plus on avance ñu ngi gis moo tax ñu jàpp ni loolu on doit barrer la route à cela pour que mu dàq donc loolu la on ne fait pas la promotion du 3e mandat merci. bon li ma bëggoon a tëjee rek mooy ne di wax Sénégalais yi nañu pare soyons prêts pour le yëngal national parce que il faut que loolu am yëngal national foog Macky xam ne 3e candidature mënut nekk voix bu mu mënti jël ñun ñoo ko ëpp doole xam nga dañuy wax force reste à la loi mais force reste au peuple yëngal national ci loolu lañ jëm donc di jox ñëpp dig daje di wax ne jërëjëf yéen presse fi ñëwoon ak ñi nga xamoon ñi ngi woon ci réseau yi di taaxeelu jërë ngeen jëf Sénégal force reste au peuple jërë ngeen jëf.